waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy bindub fanweereel bi ak juróom ñaar ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ñi ngi woon ci buntub sàkku xam-xam ak ndaka la doone aw yoon wu gaaw ci yóbbu nit ki ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala bokk na ci ngëneelal xam-xam ginnaaw bi ko nit ki jàngee ba noppi nag mu jóg di ko tas lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man daa ila hudan kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man tabi'a la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a wa man daa ila dalala kaana alayhi min al ithmi mithlu athami man ittaba'a la yanqusu dhalika min athamihim shay'a hadis boobu al imam muslim génnee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ne képp koo xam ne woote nga ci ak njub da ngay am ci tuyaaba lu mel ne tuyaaba yi képp ku la ci topp te loolee ngay am du wàññi dara ñoom ci seen tuyaaba ya du wàññi ci seen tuyaaba ya dara mu ne nag koo xam ne woote na ci ak réer day am bàkkaar bu toll ne bàkkaaru képp ku ko ca topp loola nag du wàññi dara ñoom ci seeni bàkkaar kon lii ab reegal la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg moo di ne yow mi nga xam ne yaay woote ci loo xam ne ak njub la ak njub nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale lépp loo ci jàngal nit ña kooka bépp tuyaaba boo xam ne nit jële na ko ca ña nga jàngal yaak moom yéen a koy bokk yàlla da la koy bindal ba mat sëkk moom it mu bindal ko tuyaabaam ba mat sëkk lu jëf ji rëy rëy nag ak lum yàgg-yàgg waxtu wa lum sori sori maanaam daal li nga xas tegtale ciw yiw képp ku ko dégg bu ko jëfee yaa moom lum ca am ca tuyaaba yow da ngay am lu ni toll
même boo fekkoon ne lool sax ginnaaw bi nga faatoo la amee maanaam nit ki faatu na ay téeméeri at nit ñëw jariñu ci xam-xam bu mu fi bàyyi woon daal di koy jëfe tuyaaba jum ci am mook moom ñoo koy tolloole mbokk yi lii def ñuy wan importance su tas aw yiw ak woote ci yoonu yàlla lii it ku ko xam doo toogati rek naan ñii nga xam ne ñooy woote wala ñii nga xam ne ñooy duaat yi wala ngi naan yéen duaat yi déedéet waaye yow sa bopp da nga cey jóg jéem caa bokk mbir la moo xam ne xaalis wërta tax nit ki jóg di ko def nga xam ne da ngay woote ngir am luñ lay fay fële ca suuf loolee ñu lay fay tax nga jóg di woote loolu ku ko def perte nga ndax lu tax lañ lay fay bu dee ne moom rek a tax nga jóg di woote buñ la ko fayatul du too woote dafa mel ne yow borom bi tabaraka wa taala daf laa tegal ay àjjana yu dul jeex yu réere yoo xam ne ba ca gën a tuuti lam ëppe àdduna bi kenn xamul nu mu toll benn waaye tegal la fee aw 100 000 wala 200 000 nga jël 200 000 yi bàyyi àjjana yooya loolu musiba la loolu ku am xel du ko xalaat du xalaate noonu def ko it ngir wut garaat loolu ku ko def perte nga am na ñoo xam ne la tax ñu jóg di woote di jàngale mooy ñu ne ustaas ak am xam-xam wala diw ak mën a wax wala mu amee ciw tur mooy siiw ba nit ñi ku ne neen xam naa ko loolu lépp ku ko def ma ne perte nga yàlla àjjana yim ci teg nga jël ko di ko jëndiw tur waaw tur woowu lu mu lay jariñ boo faatoo nag dugg sa bàmmeel ñu di la mbugal mu tar ndaxte li nga doon def jubluwoo ci woon jëmmi borom bi tabaraka wa taala waaye tur nga ci jublu woon mbugal mooma kon moom nga doon jënd nga xool la nga waroon a mën a am ci aw yiw woo xam ne moom nga tegtale nit ñi nam ko waroon a toll loolu lépp nga perte ko ana kan mooy xellu ba pare di xalaate noonu kon yow miy jóg di woote yooyu yépp bu mu nekk sa jubluwaay aw tur aw tagg xaalis boo ci am garaat yépp amul benn njariñ ndaxte bu dee ne mooy sa jubluwaay ëllëg sa bàmmeel paxum sawara la nar a doon nga bokk ci ñi ñuy njëkk lakk sawara comme ni nga xam ne noonu la ñëwee ci hadis ñett ñi ñuy njëkk lakk sawara bokk na ca mooy ka doon jàng alxuraan ngir ñu ne mooy ak a mën a jàng ak ka doon jihaat ngir ñu ne ak a mën a xeex ak ka doon joxe ngir ñu ne ak a mën a joxe kon mooy kii ngistal rek ki nga xam ne dafay def jaamu yàlla gu rëy te dara taxul mu koy def lu dul wut alal wala wut daraja wala wut postu kooka loola ci boppam mooy ngistal loola nag bàkkaar booba mara day taali ci bàkkaar yi gën a mën a alak nit ki la bokk waaye yi ko gën a mën a pertal kon woote bi moom bul toog mukk di xaar naan diwa nga ca yow moom nga jàpp ne déedéet bokkoo ca parce que ab liggéey la wut alal la alale alaxira la bu la ci kenn raw gis nga bis boo ko féetalee nit yow nga toog bokkoo mooy yow dafa mel ni yow danga xamagul kursu bu àjjana bu mag bi bu gaaw bi fii lii da cee bokk daanaka sax man nga ne boo di xool ba xool ginnaaw bi nga jëfee say farata dara gënu cee gaaw nga fab nit ñi di leen teg ci yoonu yàlla parce que la nga ci mën a jële ci tuyaaba dana jafe nga mën koo jële ci feneen ci jëf yi nga xam ne yaa koy jëfal sa bopp woote ci yoonu yàlla dafa doon lu gaaw ci indi la xeeti tuyaaba yoo xam ne yow mosoo koo xalaat bu dee ne yaa ngi ci doon sellal yàlla rek a doon tax yow
wax nga la ngay wax rek génn ci wala jël nga benn cassette rek jox ko nit génn ci xamoo ne ëllëg alaxira loola mën na laa jural ci yenn xeetu tuyaaba yoo xam ne ku la waxoon ne sa giirug dund mënoon nga ko ci liggéey doo ko gëm te la ci gën a neex mooy ci woote gi ngay woote ci yoonu yàlla góorgóorlu gi fenn rek la nekk mooy jamono bi ngay woote fexeel ba góorgóorlu ci sa bopp ba li ngay def yàlla rek tax te li ngay def it doon ak woote ci njub bu mu doon woote ci réer foofu rek la góorgóorlu gi nekk pare nga ca la ci des sa yoon nekkatu ca moom daal boo fexee ba jëf ji doon jëf ju baax joo xam ne am nag sellal ngistal gi ñu doon wax léegi bokku ci te it woote nga ci la nga war a woote mooy ci dëgg nga woote ak ko njub léegi yow pare nga ca la ci des lépp nag suñ borom bi la moom moo cay doxal mën na caa def barke boo xam ne mbir mi àgg foodul xam nit ñi di ci jariñu goo xam ne yow doo ko xam mukk lu dul boo delloo boo duggee sa bàmmeel kon du ci charte ne li ngay liggéey da ngay xam résultat bi fi mu ne nii ne diw day déglu na ma wala diw wax na la ma doon kii wala jëf na ko kooku du sa mbir yow ñàkk gaa dégg sax ñaare moo la war a gënal parce que ndax mu bañ a yàq dara ci sa sellal bàyyil mbir yooyu kooku suñ borom bi réglé ko ndax borom bi moom ma ngi koy xam-xamin ko xam ne te ma ngi koy bindal ma ngi wax malaaka yi ña ngi koy bind na la leer ne daara tarfatu ay ni ba gën a ndaw doo ko ca perte lépp ña ngi la koy bindal ci sa téere ba ñuy bindal say jëf bu ko defee bàyyil noonu mu jàll nga moytu cee naw nag di ci yéem sa bopp wala say jëf di rëy ci yow loolu yëpp day yàqaat ay jëf yow daal jéem ko fàtte sax loo ca weesu rek fàtte ko moo gën ci yow ñaan yàlla nangul la bu yowmal qiyaamee nga ñëw ñu réglé la say jëf ne la ah mi ngi nii nga daal di jàpp ne pare nga ñu ne la nag kaay diw mii lii lépp ci ay jëfam yow it dañ la koy bindal nga ne lii fu mu lu ma ci am ñu ne parce que yaa koo tegtaloon diw mii noonu diw mii noonu diw mii noonu keroog ngay xam ne ndekete woote ci yoonu yàlla moo doonoon commerce mu gaaw mi waaye mbokk yi ni mu doone commerce woote ci yoonu yàlla safaan bi nag noonu la doone pertangi mooy ngay woote ci dara loo xam ne ak réer la réer gi nag ñett mbir doo nga la mën a doon loo xam ne ak bokkaale la wala kéefër wala loo xam ne ay bidaa la wala loo xam ne ay mooy yàlla la ñett yii mooy yi ñi mooy yàlla mooy ak réer lépp loo xam ne lu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon li wuuteeg diini ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale bul ca bokk mukk ci di ko tas wala di ca woote ndax lu tax bàkkaar ba bul jàpp ne yow la nga ca jëf rek moom lañ lay bindal la nga ca woote képp ku la ca wuyu ba ilaa yawmi diin dañ lay bindal bàkkaaram ba ilaa yawmi diin nag kon nag ndeke di tas ay mooy yàlla lu dansé la de di tas ay mooy yàlla lu dansé la di tas bidaa lu dansé la di tas ay bokkaale ak kéefër lu dansé la parce que lu tax mooy képp ku ko dégg ba wuy la ci wala mu def ko yow da ngay am bàkkaar mbokk yi lii buñ ko dee xool lii dana tax ñu bàyyi xel léegi Facebook yi WhatsApp yi da ngay gis koo xam ne day tas rek ngay gis jigéen koo xam ne day photowu rafet lu ba mel na mu war a mel daal ne ko tal ci Facebook bi mel na danaa nit ñi kaay leen xool ma kooku ma ngay woote ci lan ci ay mooy yàlla parce que loolu mu def noonu ak mooy yàlla la nit ñi di ko xool ku ko ca xool ba ilaa yawmi diin bàkkaar ba da koy am mu ndax lii garaawul nga gis koo xam ne ay musique ak yu mel noonu yooyu lay tas ku ko déglu ba ilaa yawmil qiyaama bàkkaar bi da koy am ndax lii garaawul niki noonu lépp loo xam ne lu suñ borom bi bañ la yow ma ko tas képp ku la ca topp ba ilaa yawmil qiyaama bàkkaaram danga koy am
moo tax nit dana faatu ay bàkkaaram di ñëw rek bis bu set mu gën a ami bàkkaar yooyu li muy firi mooy ay mbugalam day gën a yokk nga faatu ñu di la mbugal bis bu set nga gis ne dañ lay gën a dugal ngay gën a tar mbugal lu tax parce que say bàkkaar yi ñëw di la wersi comme da nga xam ne kële day faatu ay tuyaabaam di gën a ñëw muy gën a yokk rek ay kër àjjana di gën a dem kii nag di gën a diig rek di gën a dem kon nit ki booy dund war ngaa xam ci lan ngay dund boo duggee ci tas dara war ngaa xam li ngay tas lan la fexeel ba mukk bu mu doon lu suñ borom bi bañ rawatina nag luy réeral nit ñi ci diini yàlla ji loolu moom moo ci gën a garaaw loolu lu jara bàyyi xel la kon bala ngaay tas dara toogal xoolaat ko de xoolaat ko bu baax seetantalaat ko bu baax bala ngay woo nit ñi ci dara seetantalaat ko bu baax parce que benn ñaar rek fi mën a nekk mu doon aw yiw doon ak njub wala mu doon ak réer bu doonee ak njub tuyaaba lay doon ak képp ku la ca fekk si bu dee ne ak cànkute la bàkkaar lay doon te da ngay jëlaale bàkkaaru képp ku la ca fekk si yàlla nañu yàlla musal nag ci doon ñoo xam ne dañuy doon ñuy woo nit ñi ci ak sànkute ak i mooy yàlla ba seeni bàkkaar doon loo xam ne ñun ñooy doon sabab ba ñoo koy yanu yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ñi nga xam ne dañuy woote ci njub di woo nit ñi ci luy gërëm loo borom bi tabaraka wa taala ba pare nag lañ leen di woo ñu jiitu leen ca ci jëfe ko yàlla nañu yàlla boole ci ñami gërëm seeni wax ak seeni jëf jéggal ñu suñu rëcc rëcc ñun ñëpp boole ñu ci ay xaritam subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي